ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بقي نوغي سانت برام سبحانه وتعالى دي سيادة amul benn buur budul moom di seede ne sayyiduna rasul sallallahu alayhi wa sallam ab jaamam la te ndawama ginnaaw seere googu ñuy ñaan subhanahu wa ta'ala ci barke bu weer wu tedd wi ak bis bu tedd beeg waxtu wu barkeel wi mu sàmm ñu sàmmal ñu suñum réew ndax dafa bokk ci turam yi assalaam ginnaaw moom mooy jàmm kon jàmm ci moom rek la mën a jóge waaye ñu bàyyi xel ne bi mu doonee jàmm it moom mooy alxaq ñu bàyyi xel ne ku jaarul ci xaq moomu ci dëgg it bootul man ngaa bañ a am jàmm kon ku bëgg jàmm ku nekk na nga jaar mbeddum dëgg te jàpp ne da ngay jàmm rek ngay dajeel waaye mbeddum dëgg kat su la wóoree ne mi ngi ci sa ndeyjoor nga jàdd ci mbeddum mi ci sa càmmooñ te mooy mbeddum neen boo fa dee yaakaar jàmm da ngay nax sa bopp ñun ñëpp war nañoo xam ne jàmm ba dees koo wut dees koy bëgg ba noppi buñ ko bëggee ba noppi nag dañuy dox jëm ca kenn ku ne jàpp ne jàmmi réew mi ci sa loxo la nekk jàmmi réew mi ci sa gémmiñ la nekk jàmmi réew mi ci say nopp la ne ak ci say tànk ni muy nekk ci say nopp mooy lan lépp loo dégg da nga cay seppi lépp lu baaxul sànni jël la ca baax dugal ko ci sa xol fas ko yéene jëfe ni jàmm di nekk ci say tànk mooy boo liggéeyloo sa xel ba wóor la ne fee nga jóg jëm jàmm moo fa nekk nga jóg jëm fa bu fa jàmm newul nga toog ni muy nekk ci saw làmmiñ li toq ci sa xel nga bëgg koo wax nga wëlbati sa làmmiñ ci sa biir gémmiñ ay yoon ba xalaat ne lii may bëgg a wax jàmm rek lay jur nga wax loola naka noonu ci say loxo xam ngeen ne nit loxoom bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi nee na dëgg-dëgg jullit mooy koo xam ne jullit ñëpp mucc nañ ci saw làmmiñ mucc ci sa loxo am na koo xam ne li yàq mbiram lépp benn waay moo toog ci benn ruq wax fa benn baat boobee moo yàq mbiram am na koo xam ne mën naa am daanañ ko dégg ci yu bari kenn déggatu ko ay laafam damm benn waay moo yëkkati loxoom moo xam pilim la jël bind wala ñu bind mu signature boobee la muy tuuti nga xam ne boo ci tegoon sa loxo dara bu ci feeñati la muy tuuti mooy yàq àddina yi waajoojee kon sallallahu alayhi wa sallam bu ne dëgg-dëgg jullit mooy ki jullit ñi mucc ci loxoom ginnaaw ba ñu muccee ci làmmiñam yàlla di wax ak ñun nag ci aaya bi ñu njëkk a wax ne wa man yuuta al hikma faqad uutiya xayran kasiira nee na kuñ ci jox hikma nee na xamal ne jox nañ la yiw wu rëy ndekete hikma moo gën xam-xam
ndax nee na wa ma utiitum min al ilmi illa qalila ku jàpp ci yéen ne jàngam mu réeg alwaan du réeg lépp am na xam-xam yàlla nee na tuuti laa la jox waaye xikma nee na ku ma ko jox xamal ne yiwu rëy laa la jox xikma nag mooy mbir mu nekk nga teg ko ci palaasam loolu rek mooy xikma sunu digg ak yàlla xikma bi mooy nu nangu di jaam nangu muy buur jaam nag day déglu ndigal bu jógee mu def ko te du ci xalaat buy tere ñëwee mu bàyyi ko te du ci xalaat xam ne amul sañ-sañ amul tànn bu dee suñu digganteeg yonent bi suñu xikma ci moom mooy ñu xam ne li nu yàllay wax lépp ci moom la jaare kon fi ñu teg yàlla rek lañ koy teg ci wóolu ko ak lu mu ëndi ñu nangu kee dañ koy jaamu kii li ñuy jaamoo moo nu ci doy lu mu ci ëndi la ñuy jël lu mu ci delloo ñu delloo suñu xikma ci suñuy kilifa mooy kenn ku ci nekk la nga xam ne nii mooy yell ci moom ci déggal ko ak topp ko ñu def ko waaye foofii nag déggin yu wuute na yeneen ñaari déggin yi ndax boo amee kilifa su fekkee kilifa gi mën na laa wax dara loo xam ne nit dafa jaar wax ak moom mu doog a wax ak yow su boobaa am nga sañ-sañu nag jëfandikoo xikma ci loolu lu xel di xalaat la ba xam lu ñuy jëf la wala lu ñuy teey la laa yusalu amma yafaal koo xam ne kenn du ko laaj dara ci li mu def ak li mu décidé kooku yàllaa ko yonentam la keneen ki dañ koy déglu di ko topp waaye faaw ñu liggéey doo ca xel loolu la saxaaba yi jàngale as-saxaabatul kiram gën di mbindeef ba tàyyi wax na leen mbir ñu ne ko ndax lii ci yàlla la jóge wala say xalaata bu nee samam xel dee ñu ne ko am nañ ci xalaat ñu daal di wax seeni xalaat léeg-léeg mu bàyyi lam jàppoon fekki leen def na ko ba tàyyi pourtant boobu ba mu waxee rek buñ gëmmoon te topp la mu wax mën nañ caa dajeeg ngërëmul yàlla ndax topp la ak yéene waaye mën nañ caa dajeeg lori àddina ndax teg nañ mbir mi fuddul place kon nit yàlla du ko jox am xel jox ko ak xam ak ràññee mu jël xelam xëpp ci suuf daal di gëmmu ne fu ma ndigal jógee rek wala fu mbir jógee rek ndax leen ndigal la mboolem ñiy wax ak nit ñett kepp lañ am na koo xam ne boo ko laajoon xalaat mu conseillé la bu waxee ba eggal nga tàllal mbir mi ràcc ko ba mu egg dina la wóor ne boo ko pratiqué lépp njëriñam kese lay doon yow amoo ci benn njëriñ ci boppam rek la njëriñam la woon ci la la jëmee am koo xam ne bu la conseillé ba pare boo ko tegee ci basan di tàllal xalaat bi boo ko appliqué da ngay am mocce da ngay jëriñu mu jëriñu am koo xam ne bu la conseillé ba mu egg soo ko jëfee da ngay gis ni amu ci benn intérêt xanaa yaa ko cay baaxe wala nga dem jëriñu te sant ko moom mu am tuyaaba waaye wóor na leen lépp sa intérêt kon loolu li muy tegtale mooy lépp lu nit teg ci sa nopp mbaa ci sa kanam en tant que nit da ngaa war a xalaat mbokk yi suñu réew fii mu toll laaj na xikma lool laaj na muñ ak muñlante laaj na teey ci li ngay dégg ndax li wéru moo ëpp li wéru ñi dëgguwut ñoo ëpp ñi dëggu li lëndëm moo ëpp li leer man ngaa xëy takk sa ndigg ci mbir ba ngoon jot nga am information bu la wóor na yow ci neen dong nga nekkoon ndax nit li tax a jóg leerut kon mbir yi jar na teey bu baax a baax dañuy fàttali nag ne ci biir xikma boobu
bis bu set ci rajo yi réseaux sociaux yi ba ci lenn ci minbar yi sax am na ci yoo xam ne ak plateau yi laaya boobu yàlla wax ne alladina yuballighuuna risalati llahi wa yaxshawnahu ñi yàlla di tagg ne dañuy jottulil yàlla foofu waxut risalatallahi risalatillahi kon yàlla ay message yu wuute la am situation bu nekk am na lu ca yàlla wax situation bu nekk boo demee ci alquran am na lu ci yàlla wax saar woo dugg daanaka lu saar ba gàtt juróomi tem fukki tem wala ñaar fukki tem sax saar bi dana ko traité aaya bu nekk la muy wax yëfi boppam la yoo xam ne bu jeexee aaya ba ca des leneen lay wax li ci gën a bari benn bu ci nekk mi nga wax ak nit ci société am di wax ak moom ci jëmmam di wax ak moom ci biir famille di wax ak moom digganteem ak ay doomam di wax ak moom ci digganteeg ay doomi baayam ba ci ay dëkkandoo loolee lépp li muy tegtale mooy mbir yi laaj na xam laaj na dëggu laaj na xikma ñépp a ngi wax nag fii situation bi toll na kilifa yi wax ñenn ñi sax seen ëppal egg na ci dañuy adressé ay kilifa baat yoo xam ne jaaduwutoon ci seen personnalité ak seen taxawaay ci réew mi lañ leen koy adressé nag ñenn ña seen xamafam eggut ak seenu xàmmee ñenn ña seenu bi yar moo ca eggut moo tax ñu di ko def waaye fi nit ñi toll góor jigéen mag ndaw dafa am li ñuy wax fajjiwa mooy déclasse diggante boo xam ne dafa am ci diggante génération yi xam ngeen ne peuple ay génération la magum juróom-ñett fukki at mi ak magum juróom-benn fukki at mi ak gone ñeent fukki at ba ngay egg ci fukki at ak juróom wala ñaar fukki at man nga ne ñetti ñooñu ñoo fi nekk. am na ci koo xam ne mbir mën naa xew fii ci réew mi ñu koy wax ci télé yeeg ci rajo yi ba mu am fukki fan ak juróom mu doog koo dégg am koo xam ne sax boo wutul du ko mas a dégg bu dul lu ëppi loxo am koo xam ne instant bi loolu di xew moom mi ngi koy xam di ko xam fu nekk ci àddina bi ñooñu seen information dafa wuute. ñun nag suñ problème buñ ko bëggee wax te bañ koo raayal problème bu sérieux lañ am wax naa fi ba tàyyi ne ñii wax kenn dégluwu leen waaye ñi ñuy déglu kenn du ci wax loolu mooy suñu jafe-jafe ñii wax kenn dégluwu leen seeni wax nit ñi amuñ ci soxla waaye ñi ñuy déglu te soxla seeni wax it duñ wax loolu jafe-jafe la bokk na ci jafe-jafe yi ñu bare ci suñuy kilifay diine seen digg ak seen njaboot day ñaari génération ku juróom-ñett fukkam tegal wala juróom-ñeent fukkam bu doonee sa kilifa nga xam ne li ngay xam suba ba ngoon jot kenn kuy ñëw waxtaanal tënkal ko bu fekkee kuy am information la kenn ku koy tënkal mbaa ñaar ak mu nit ña mën a toog te lañ koy tënkal mën naa am ñu di ca sédd seen intérêt bopp buñ ko tënkalee ba eggal lam jàpp ne mooy réalité du réalité ndax njaxas am na ca kooku bokkut ak yow mi nga xam ne information yi nga am yaa ko dundal sa bopp jëleel ko sa bopp fi muy jógee seen gis-gis pour mu bokk dana jafe. ba ca des mooy yow ndaw li yaa ngi dugg ci àddina di jànkuwanteeg yu bari lépp yaa ngi koy gis ci sa kanam sa xel dalul ci sa avenir keneen ak moom wan na ginnaaw àddina
lu mu doon jaamu yàlla benn léegi ñaar fukk la ko bëgg a def bu tëddoon sax di xoolee du nelaw ndax nelawul amatul léppam jaamu yàlla la buy nuyoog nit sax yàkkamti na kooku dem ba mu delluwaat ci yàlla kooku am na yoo xam ne boo ko ca dee xaar boo wutul dana yeex kon ndaw ñi ñoo yore réew mi ndax mag muy wax mbaa ngay jëf intérêt ndaw ñee tax ndax jeexal kon ñoom nañ waggar mag ñi nañ leen bàyyi xel te jox leen cër biñ leen war a jox ak fonkeel biñ leen war a jox waaye nag xam ne ñoom ñooy décider dama am ñaari guide yoo xam ne dama doon wax ak ñoom di jaaxal ma lool kenn ki dafa informé wu lool lu màggat lii may wax sax boobu tuut moo ko waa mbedd mi buñ ko yëgee moo koy yëgandoo ak ñoom ndax lépp lay topp am ci koo xam ne moom lii nii mën naa toog ba déwén du ko mas a dégg xamu ci dara ku njëkk ki ma di ko wax ci jamono ak fi mu toll ñu ciy waxtaan mu ne ma lool seen jamono la nun pare nan ci loolu yéen a koy régler seen bopp ma jaaxle lool mu daal di may nettali lu bëree bëri loo xam ne kilifa masoon na ko séq ak ay jabootam yoo xam ne lii la leen wax ne ma xaal ma delloo si la lam ñu waxoon ma nag diw ak diw ñoom bañ ci topp mooy yëf yi jëral leen ko seen bopp suñ yoon newu ci seen jamono la ñun du suñ jamono weesu nañ ko tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu yafalun ñi passé jàll nañ dañ doon def lépp seen époque def nañ ko lañ war a def lii ci jamono ji kenn du leen ko laaj ñoom waaye ñi ci toll lañ koy laaj keneen ki ci des bi ma waxee ak moom mu delloo ma ci yàlla ne ma jamono ji moom amul solo te dafa jeex te yàlla bu ko neexee mu xiin ba ñëpp di fat seeni bagage mu jekk-jekk benn toq lu wat tëjul rek sa néeg te nekk ci yàlla ak kaabil bi te fonk jaamu yàlla te ne ci moom loolu la ñu wax lii xew xamu ci dara jaamu yàlla kese ma jógee fa nag tënkal sama bopp bu ma jógee lan laa war a def kon li ñuy jeexale mooy ndaw ñi réew mi ci seen loxo la nekk seen avenir mooy Sénégal lépp lu koy defar moo leen war a yitteel wala moo ñu war a yitteel waaye mag ñi nag dañ leen waggar dañ leen jox cër li ñoo xamaasa bu metti deret ju tàng bu mu tax réseaux sociaux yi ñu topp ko di adressé suñuy mag ak suñuy kilifa loo xam ne jaaduwul ci ñoom ndax ñoom néewul kenn lenn néewul na bul def néewul na defal ñoom ci xij ba lañ tëdd boo xam ne ci jaaxle boo xam ne xamul fu ñuy teg fu ñuy taxawee kon nag nañ jël suñu destin armé waaye lépp ñu teg ko ci xikma ak xam-xam waaye akuk dëggu akuk dëggal suñ ko defee coow yi yëpp day jàll rek buñ ci toogaatee at yu néew lu ñuy nettali rek la buñ koy nettali nag na fekk yóbbu nañ réew mi foo xam ne xam nañ ne coow la doon jib keroog ñëpp tiitoon ci moo tax réew mi toll fii mu toll àddina ku ci nekk lu ne ngay dajal de ñi fi nekkoon dem nañ bu yàgg ñi ngi ci biir suuf waaye ku ci nekk sa taxawaay ba nga taxawe woon ci réew mi ak ci diine ji tax
taxawaay boobu buñ lay tudd lu toll noonu lañ lay tudd am na koo xam ne kenn du ko tudd doom jëm juróom sax léeg-léeg xel mi dem ci moom mu jàngal ko Faatiha waaye xel ma du ca dem ndax taxawutoon taxawaay bu tax réew mépp di ko xalaat ak di ko fàttali kon kenn ku ne yoway tànn ñan nga bëgg a bokk ñi nga xam ne histoire da leen di fàttaliku ak ñi nga xam ne dañuy xëy ndékki dem seen yoon bu añ jotee ñu ñëw añ bu reer jotee ñu reer bu tëdd jotee ñu tëdd bu yeewu jotee ñu yeewu bu dee jotee ñu dee loolu rek doy na leen ku tànn loolu yi ñu jël hada wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi